bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil bayti wal ujubi munasilul wahyi wal ayati wal kutubi subhanahu man kana qabla al kawni asma'u la ba'da ilahu wa salatu wa salamu ala man ursila bihi nayla wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. mbokk yi baaxoo di seetaan Étoile TV ñëwaat nañ seen émission jotaayu xam-xam fa tabarakallahu tey nag ñu dikk ak yéen ci wàllu jikko nag bu ñu ko waxee mooy nit, jikko bu ñu ko waxee mooy lislaam, jikko bu ñu ko waxee mooy tax société bi dox. jikko jooju fa tabarakallahu la nit ki war a am ku ko gis nawloo ko. jikko jooju fa tabarakallahu mooy lan? li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom fa tabarakallahu, ndax rasulillah sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon seen ngëm mënu la mat mukk lu dul li nga yéene sa bopp yéene woo ko sa morom fa tabarakallahu. yonent yàlla muhammad nag ñu jëlee ci ay hadis te nag yëgoon yonent yàlla muhammad laa yantiqu anil hawa, du wax ci bànneexu ba kanam, lu mu wax rek yàllaa ko wax fa tabarakallahu. jëx ko jibril mu indil ko wala ñu def ko hadisu qudsi. yonent yàlla muhammad moomu mi nga xamante ni tànk fu mu ko tegoon fa la ñu war a teg sunu tànk yi, jàngalewaat njàngaleem rasulillah. bu ñu bëggee sunu réew mi baax, sunu réew mi dox, faaw ñu dellu ci njàngaleem rasulillah fa tabarakallahu. ndax nag wiri wiri jaare ndaari kon teeñu ko ndaari léegi balaa wéree ñëw fa tabarakallahu. wiri googu mooy rasulillah, moom fa tabarakallahu moo ñu jàngal, moom moo ñu xamal fa tabarakallahu, ndax ñi man leen xamal. waaye sunu toogaay fii ci yéen, sunu toogaay fii yéen a ko waral, ndax yonent yàlla Muhammad moo ne woon baliqu anni walaw aaya, jotal leen fekk donte benn aaya ngeen xam ne jotal leen ko. waaye nit ku nekk na ngay jotalee sa aaya fa tabarakallahu. réew mi dañuy soxla ay boromi xam-xam, réew mi dañuy soxla ñu yeete googu moo ñu tax a toog fii ñi dikk ak yéen. laa tabaqadu wala tahassadu wala tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwanan wala yahilu li muslimin an yuhdira aqaahu fawqa salasati ayamin. sallallahu alayhi wa sallam moomu moo ñu waxal ne bu leen bañante, bu leen kiñaanante. kon nga yëg ne kon kiñaan baaxul. alxasadu laa yasul, kiñaan day lekk ni safara di lekke mat, noonu lay kiñaan di lekke. yonent yàlla Muhammad ne bu leen bañante. bañante nag mooy lan? am na koo xamante ni soo ko gisee rek yëg nit ki da laa bañ. mbokk yi, man damaa xamul sax nit nu muy xoolee moroom nitam di ko bañ. lan moo tax ñuy bañante? dafa am mbuus bu nekk ci xol, mbuus boobu mooy waral bañante. mbañante googu war nañu ko génne ci suñu biir, rawatina ci biir kër yi, rawatina ci biir famille bi. waaye en général li koy def ci biir njaboot gi mooy dañuy fekk ay yaay yu tongoo. ay yaay bu ñuy tongoo, est-ce que njaboot bu ñu màggee daañu mën a jubal? déedéet. bañante googu nañu ko génne ci suñu biir. fekkee njabootu yonent yàlla Muhammad lañ, nañu ko génne ci suñu biir. bañante mooy gis nit bëgg koo rey, waaye nag yemuñ ci bañante googu, iñaanante. diw am na oto, iñaanee ko. diw am na xaalis, iñaanee ko. diw noonu la mel, iñaanee na mu mel ñaanal ko ci yàlla saxal ko ci, ndax ñaanal gi nga koy ñaanal noonu ci lay yàlla di yokkee sa daraja. mbokk yi, lan moo waral ñuy iñaanante? te yëgoo ne doomu aadama bu ne li nga war a lekk sa àdduna di nga ko jot, li nga war am sa àdduna di nga ko jot. lan moo tax ñuy iñaanante? lan moo tax ñuy mbañante fu ñu ko teg? ro ñu jikko rasulillah yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ni mu ngi ci waajaayu gàddaaye Màkka jëm Madinatu Munawwara, dafa woo mbokki lislaam yépp ku ci nekk mu jox la na la kii mooy sa mbokk. moo tax nga dem ci jàkk gis ñuy tuubal nit, bu ñu paree bu ñu ko tuubalee ba jox ko sang ko ba jox ko turu rafet, lu ñuy wax ku ci nekk li nga am nanga ko génne ñu terale ko. xam nga loolu lan lay wane? loolu la sémul la boo xam day wane l'islam diine bëggante la, l'islam diine jàppalante la, l'islam diine yéene wante jàmm la. l'islam googu bëggante ëmb ko, l'islam googu yéene wante jàmm ëmb ko. ñun ñu taxaw bëgg bañante fu ñu ko teg?
loolu bañante gi nag mooy ñàkkaawul yàlla ak ñàkkaa ragal yàlla. yonent yàlla Muhammad na nag na ngeen moytu bañante. moo tax nga gis nit kanamam di ñuul rek kanamam di ñuul bu deferoo sax du rafet fekk xolam kiñaan moo ci ne. nit ku nekk war ngaa fex tàggat sa xol ba kiñaan jox sa xol. yonent yàlla Muhammad nag wax nañu ñu bañ jukk boobu nekk sunu xol tabaarakallaa muy bañante bañ nit nu koy nit di tiime di ko bañ. kiñaan nit nooy kiñaanee nit. yonent yàlla Muhammad ne wala tadabbaru bu leen seetantal seen biir. xam nga man Oustaz Alioune Seck mii toog di waxtaan yéen bu Al Amine ku gëstu ci nit rek ku gëstu ci nit gis. yonent yàlla Muhammad ne bu leen seetante wante seen bu leen xoolante seen biir ndax ku gëstu ci nit rek danga ko fekk loo xamante neexu la. benn mag dafa waxoon ne dugub ju picc laalul amul. wolof la nag dugub ju picc laalul amul. cax la ci biir caxe ku ko mën a tekki rek ñu ngi lay xaar. ku ci nekk rek picc laal na moo xam mu bëri wala mu néew. kon yonent yàlla Muhammad ne bu ñu nekk di xool ku ci nekk ñu xool sa jikko bu ñaaw nit ku ci nekk li nga xool ci nit ngay gis. nañu fexe di xool ci suñu morom yi xool bu rafet ni nga jàppee sa bopp nga jàppee ko nit. yonent yàlla Muhammad ne wa kuunu ibadallah na nga nekk jaamu yàlla boo xam ne na nga wa kuunu ibadallah ixwaanan na nga nekk jaamu yàlla bu ci yem na nga nekk mbokk jullit. yonent yàlla Muhammad andil ñu benn hadis mu aygalee ko aayam bi addisam bi muy terminé ko mu ne wala yaxillu li muslimin an yujara aqaahu fawqa salaasati ayamin muy addis bu ama solo boo xam ne Sénégal yi bàyyiwoon ko xel. yonent yàlla Muhammad ne daganul ci jullit mu tongu mbokkam jullitam lu passé ñetti fan yi nag dele la. yonent yàlla Muhammad ne daganul ci jullit mu tongu moromu jullitam lu passé ñetti fan. lu tax ñu andi ko jikko bu baaxul iman du baax. jikko mooy condition ni iman. ndax ñi nga xamante ni bi ñu nekk bi yonent yàlla Muhammad diinam ñëwagul ñi nga xamante ni ñoo yoroon jikko yu rafet bi yonent yàlla Muhammad duggee ci lislaam da leen wax ne yéen doon noobulu jahiliya waaye yéen ak instant yi yéen ay noobulu lislaam ndax yéen yor jikko bu rafet. kon an yu'jara axaahu fawqa salaasati ayyaam kon ñii merwante nañ ci bàyyi xel. bëri na ku dee ci biir bàmmeel yóbbaale na tongu mbokku jullitam. mbokk yi ñuy seetaan ñi bàyyi ci xel képp ku la tooñoon yow mi jàkkaarloo ma di ma seetaan fii ci Étoile TV bu leen ko fàtte ci YouTube bi Instagram bi tabarakallahu Facebook bi Étoile TV la ñu àndal. képp ku merewante sa mbokk jullit dawal nga dem seeti ko. rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn sahaaba benn waay bu ñëw wax rasulillahi yonent yàlla ma toog ne képp ku ma tooñoon na nga ñëw fayu. benn waay ñëw ci rasulillahi na ko tooñoon nga ma. sahaaba yi mere yonent yàlla ma ne kaay fayu. Abubakar fayu mu ne ko yow tooñoo ma. Abubakar sëgg pour mu fayu mu ne ko dee tooñoo ma yonent yàlla Muhammad moo ma tooñ. Omar ñëw sëgg mu ne ko tooñoo ma. Osman ñëw sëgg mu ne ko tooñoo ma. Ali sama turandoo ñëw sëgg mu ne ko tooñoo ma. yonent yàlla Muhammad ñëw sëgg rasulillah ku tooñ nit la wax kenn du moom sëgg waa ji ne ko déedéet bi nga may dóor daa fekkoon nga futti sa mbubu. yonent yàlla Muhammad ne ko fan la woon mu yonent yàlla Muhammad summi mbubam teg fekk waa ji yonent yàlla Muhammad tooñ ko de temps xaatimu nubuwwa gi la bëggoon a gis. yonent yàlla Muhammad futti mbubu si wetu càmmooy ga xaatimu nubuwwa waa ji dem tafal ko dafa rasulillah yow mo sa tooñ kenn